Dahira yaay Fall yi sëriñ Moustapha May soxna Ndiaye Diop jiite ko ak mboolem ñu baax ñi mu ko àndal ñëpp ñu doon ay jàmbaar yoo xam ne ba ñu sosee seen kuréel googu ak léegi yàggul waaye liggéey nañ ci liggéey bu rëy boo xam ne bu nit mën a teg loxo la ñoo am mbégte nag bu baax ci liggéey akoon borom Darou Mouhti ba waajalal ko ab cadeau boo xam ne sëriñ Maguette Ndiaye moo koy jébbal léegi ngir wane seen mbégte ci moom ak delloo ko njukkal te xam nañu ne li mu liggéeyal borom Darou Mouhti ñoom mënuñu koo fay waaye nag danañ ko jéem a delloo njukkal ngir wan ko ne ko li ngay liggéey bég nañ ci te ñi ngi ci ànd ak yow kon loolu moo waral ñu def lii rawatina nag bis bii nga xam ne jël na ko tudde ko ñun kii ñu amul kudul moom yaakaaruñ kudul moom bëgguñu kudul moom xamuñu kudul moom te sax waxuma xamuñu dañoo bëggu te xam sax kudul moom ñun Cheikh Moustapha May rek ci la ñuy dund ci la ñuy dund ci lañ ñaan a dee ëllëg yomal xiyam ci lañ ñaan a dekki kon sëñ Mouhamed noonu yi la demee jërëjëf sëriñ Ousmane mu nekk yaay Fall yi sëriñ Moustapha May yi na jaay Jóob jiite ko ak ñu ma ñëpp waaye damay dégg sëriñ Caam naan allo damay dégg sëriñ Caam naan jigéen bu góor mën naa doon am cër bu góor yàlla moo tax ma ni bàyyi Fall yi waaye yaay Fall yi la soxna Njaay waaw ñu ngi noonu nañu dimbali ci micro bi waaw mi ngi noonu yaay Fall yi kon mu nekk yaay Fall yi sëriñ Moustapha May yi soxna Ndiaye Diop jiiti ko ak ñu mandal ñëpp tabarkàlla ñuy fas yéene décoré lii gaa koonu borom Daaru Mouhti di sëriñ Mbaye Guèye Sill tubaab bi nag nee na ku liggéey fayeeku te ko bégal ci li mu am mu bégal la ci li nga am yaay Fall yi sëriñ Moustapha May rek la nam mi ngi noonu mu nekk photo boo xam ni sëriñ Touba ca nekk borom Daaru sëriñ Moustapha Mbaye ak sëriñ Mor Anta Sali ak sëriñ Mbaye Guèye Sill liggéey ak borom Daaru mu nekk cadeau bi nga xam ni yaay Fall yi sëriñ Moustapha May ñoo ko jox liggéey ak borom Daaru sëriñ Mbaye Guèye Sill soxna Ndiaye Diop jërëjëf ak ñi mandal ñëpp tabaarkàlla ci teraanga ju réy ji jox ngeen sëñ Mbaye lu ko neex jox ngeen sëñ Mbaye Guèye lu ko bëgg lu mu bëgg nit ku ne boo koy teral da ngay xool ci li mu bëgg nit ku ne boo koy teral da ngay xool ci li ko neex mbëgg suukar amul aw tur waaye bëgg gi mbëgg bu suukar rek moo tax ñu ko woy bëgg suukar kon tabaarkàlla nit ku ne li nga bëgg la lay wooye te ci la lay teral mi ngi noonu yaay Fall yi ñoo ko jox soxna Njaay ak ñu mandal ñëpp kon Baye Mbaye waaw xanaa di sant soxna yooyu soxna Njaay Mbay Jóob Mbàkke mi ko jiite ak ñi mu ko àndal ñëpp ni ngi leen di sant bu baax a baax maanaam lii moom sëñ bi kawe na ci noonu lool kon noo ngi ñaan ci daraja yi sëriñ Touba mi doon yónnee ak borom Darou Mouhti mi mu yónni woon ak sëriñ Moustapha May Muna mi ñu tudde bis bi ak sëriñ Moustapha Hafsatu Jaxate mi ñu tudde bis bi déwén yàlla na ngeen ci daje ngërëmul sëriñ Touba jërë ngeen jëf